asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw fukki fan ak ñeent ci Zul Qa'da muy weeru diggi tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy teetar wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla nag ma saxal ci ngëm yàlla nag ma def ma nekk ku jub te jubale allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya xadiisu bis bi def na ci Qays ibnu Saadin yàlla na yàlla gërëm leen mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax du ma leen tegtal ab buntu ci wunti àjjana yi mooy ngeen di wax la xawla wala quwwata illa billah xadis bi Ahmad nettali na ko an Qays ibnu Saad radiyallahu anhuma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala adulluka ala baabin min abwaabil janna la xawla wala quwwata illa billah rawahu Ahmad. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom tisbaar 13h32 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñaar takkusaan 16h32 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar timis 19h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett gee 20h44 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili di so 19h29 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin